mbokk yi siifur les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk daf leen di indil ay xibaar mu nekk nag ki nga xam ne moo di journaliste Madiambal Diagne bu nga ñu toppee ci vidéo bi da ngeen dégg wax yi nga xamee ni dal na koy wax Ousmane Sonko moom mii di Madiambal Diagne ginnaaw invitation ci 7TV moom mii nag Madiambal Diagne di ku ñu ràññee di journaliste ci réew mi di Sénégal yëkkati kaddu di wax ne rek Ousmane Sonko moom jërul déglu benn yoon ndax kat doon na koo xam ne saa bu nekk day attaqué nit ñi waaye itam di leen jiiñ ay tuuma yoo xam ne daf ko yëkkati di ko teg ci nit ñi moom Madiambal Diagne di wax ne Ousmane Sonko li ko gën a métti ci Ousmane Sonko moo di rek kaddu yi nga xamee ne saa bu nekk da koy yëkkati di ko teg ci nit ñi te du indi preuve benn yoon di wax ne waxi 1000 milliards yi ngeen di wax Ousmane Sonko du leen génneel 1000 milliards benn yoon moom Madiambal Diagne di wax ne rek Ousmane Sonko da koy wax noonu rek ci azalo mais du génne li nga xam ne moo di 1000 milliards teg ci taabal ji wala itam da leen koy wax noonu rek waaye du génne benn yoon 1000 milliards wala itam mu joxañ leen ne kii moo yore 1000 milliards yi nee na ni ngeen ko déggee rek ni ngeen ko jàppee ne noonu ngeen koy déggee ba faaw waaye du génne 1000 milliards wala itam moom saa bu nekk daal day joxoñ baaraam tuuma di tuumaal nit ñi rek waaye moom du teg preuve ci taabal ji mukk di wax ne moom mii Madiambal Diagne bëgg na koo yóbbu ci yoon waaye xamul fu mu koy jaar ndax Madiambal lu Ousmane Sonko indi moom ma ngay wax ne mën naa indi leneen lu raw loolu kon ma ngay wax ne rek la ko métti ci Sonko moo di jiiñ yi mi jiñaati te du indi preuve nee na Ousmane Sonko lépp loo xam ne wax na ko démb mooy waxi tayam fu mu dem la mu fa wax rek lay wax waaye itam na xam ne askan wi xaaruñu ko ci li nga xam ne moo di wax ju bëri wala itam di tuumalaate lañ koy xaar mooy wax na bañ jox ko réew mi na liggéey wala itam mu teg plan daan ne fii laa jëmale réew mi moo gën wax ju bëri ji nga xam ne mi ngi koy def di wax ne rek raison bu mu dem la mu fa wax rek moom lay waxaat feneen di wax ne askan wi xaaruñ ci moom ay wax liggéey la ñuy xaar ci moom Madiambal Diagne di wax ne rek Ousmane Sonko saa bu nekk daal ay waxam daal dañ ko war a teg ne wala itam jëratul ñu koy waxal toog di wax ci moom ndax gis nañ ne saa bu nekk ba mu nekkee ci opposition bi li mu doon wax ba tey moom lay waxaat di continuer na wax ne wax nañ ba jox ko réew mi daal na xool nu mu ko gérer te bàyyi waxam yi mu nekkee ak tuumalaate bi xam mi ngi koy def di wax ne reddition des comptes bi ñuy wax c'est normal ñu def ko waaye itam tuumalaate yi muy def daal na ko daal di bàyyi te wax rek fi mu jëmee réewum Sénégal di wax ne képp ku yor alal ci réew mi daal mën na koo génne waaye Sonko daal moom daal waxam yi mu wax daal moom Madiambal mu ngi koy naqarlu bu baax di wax ne rek Sonko daal accusation yi nga xam mi ngi koy def ak jiñalaate yi te du indi firnde mukk loolu moo ko naqari kon dañuy àndandoo rek seetaani kaddu yi nga xamee ne kii la di Madiambal Diagne dal na koy yëkkati jëmee ko ci Ousmane Sonko ni ki invitation 7TV affaire bi Maïmouna Ndour Faye ci kaddu yoo xam ne daal kaddu yoo xam ne daal dañuy àndandoo rek daal di koy seetaan moom Madiambal di journaliste boo xam daal ñëpp ràññe nañ ko moom mi le jamono ji nag kaddu yi nga xamee ne yëkkati na ko daal doy na waar ci Ousmane Sonko kon dañuy àndandoo rek daal di dem seetaani kaddu yi nga xamee ne Madiambal Diagne daal na ko yëkkati ay ci ñu dem. yàlla Ousmane Sonko moom taa tàmm waxi milliards moo fi waxoon ni Aliou Sall jël na 6000 milliards moo ko fi waxoon mujj ay waxi kasaw di ko tuddatu ko waxu 1000 milliards yi ba mu ko fi waxee ba ko nit ñi wane ni ko loolu nekkatul wala loolu xel mënu koo nam tuddatu ko ñoom bu ñu jëlee ay marché public yu Sénégal fonctionné fukki at ak nangam ñu ni 5600 milliards la jaarul yoon kon luñ fi mas a dox jaarut yoon Ousmane Sonko dafa nekk premier ministre ba xam ne bu mu nekkee opposition lam doon wax moom lay wax bu mu nekkee premier ministre loolu lay campagne tey fi mu toll nii bu ñu fekkee ñi fi nekkoon ay sàcc lañ wala mënuñu woon Sénégalais sanctionné nañ leen teg ko fi jox ko léegi kon li ñuy xaaratuñu wax ju bari dañoo xaar mu jëf te juróom-ñetti weer a ngi nii mu toog yor nguur gi dafa gu fi dara lu Sénégalais yi mën a gis kuy def campagne électorale bëgg a laaj majorité dañ naan Sénégalais kat nii laa bëgg a doxal fii laa ko bëgg a jëme waaye diw sàcc la wala xaalis ba dem na wala lañ defoon baaxul sanction nañ leen kooku wax jooju nañ ko weesu nañu weesu wax jooju te wax luy defar réew mi tey fi mu toll nii foofu lañ koy woo foofu la ko ku mel ni Amadou Ba di woo foofu la ko ku mel ni man di woo foofu la ko keneen di woo Ousmane Sonko ne dimbali Sénégalais yi xam ni que toog fi di yuuxu naan nañu sàcc nañ sàcc te indiwoo benn preuve wala bu dee loolu dem na sax na jël ñëpp sàcc yëpp wala ñi mujj ñu sàcc mu tëj leen ca kaso dinaa moom mooy tëj mooy tijj mu tëj leen ca kaso ba xool ba xam loolooy defar réew mi am loolu koy jubbanti loolu aussi dafa yomb ay nit ñi nga xamee ni da ngay toog leen accusé yow wax nga fi léegi magistrat amul lu ñu fi waxul magistrat amul lu ñu fi waxul ay généraux de l'armée amul lu ñu fi waxul journaliste amul lu ñu fi waxul avocat amul lu ñu fi waxul keneen te wax ji du am preuve da ngay wax di war di sànni il faut aussi que réew mi dépassé loolu te Sénégalais yi ubbi seen i bët nag xam ni que wax dëgg yàlla ka nga xam ne dafa la dikk ni la maa man lépp maa xereñ maay ngand mi nga jox ko lépp ni ko mi ngi ci sa loxo te mënoo cee def dara
kon wax ji dafa doy franchement man bu ma sañoon campagne électorale bii léegi Ousmane Sonko day taxaw ne Sénégalais yi réew mi fii laa ko bëgg a jëme fii ak juróomi at waaye moom bañ ko nommé mënut a def déclaration de politique générale fixé objectif de gouvernement ni lii laa bëgg a def ñu ne ko projet ba nga ñu jaayoon démb ak bërki démb bi nga ñëwee ana projet bi mu ni maa ngi koy lijjanti ñu def dafa dem copier coller li fi nekkoon kon loolu la mu fa waxoon dara amu ci. mais est-ce que toll ñu jamono boo xam ne citoyens yi dañ leen war a informer ci nan la ñu jëfandikoo li nga xam ne moom mooy askan alal bi ñuy ëmb ci gafa ñun ñëpp ñu war koo jëriñoo beneen bi les gens se limitent juste à dire c'est pas vrai ou les gens se limitent juste à donner des arguments politiques gisuma des réponses énergiques yoo xam ne apporté nañ ko bi ñu defee 1000 milliards yi gis naa yow li ngeen ci wax da ngeen ne c'est improbable c'est pas possible sauf que on ne vous dit pas on ne vous a pas donné toute l'information loolu loolu lañ mën a wax ndaxte ba mu ne 1000 milliards man maa jëkk a tweeté ni ko du mas a wax ni 1000 milliards yi compte sàngam la wala diwoo ko moom. mais est-ce que Ousmane Sonko piégé leen bu dellu si waatee joxe compte bi fan la nekk turu borom compte bi joxe toutes les informations na ko joxe du ko mas a joxe xam nga maa ngi ci télévision ni la du ko mas a joxe day wax rek Ousmane Sonko day wax du mas a joxe compte bancaire di diwoo ko moom 1000 milliards la compte ba fii la nekk la preuve déggatoo mu wax ko te même bu fekkoon loolu am na man sama yoon ñëwul ci loolu ku fekkee am na ku mal écœuré la non mais non émouvoir la compte ba xam ne am na compte bu nekk 1000 milliards xaw ma lu ko fa indi ak lu fa indi xaalis ba te doo mën ne compte bi diwoo ko moom fii la jaar dafa yomb trop li ma bëgg moo di boo dikkee di accuser ay nit da ngay indi preuve xam nga tey boo dikkee ñu ni lu tax nit ñi dañuy def ay déclaration générale mais parce que wax ji wax générale la tey bu noonu dafa dikk ni may mun a moo am compte bancaire 1000 milliards dafa nekkoon directeur de ceci ou ministre de ceci nga mën a wax kooko mën koo tontu boo kooku tontuwul ñu ni kat kii dafa waaf waaye wax ay waxi sànni kenn waru caa mën a jóg di ca tontu te nag wax dëgg yàlla nag may mun a muy yow di man di Sénégalais bu mu mën di doon waxi Ousmane Sonko warta jar nga dóor sa doom li tax moo di bés bu yàlla sàkk Ousmane Sonko wax altine weddi boppam talaata wax daaw weddi boppam ren bés bu yàlla sàkk nga gis vaar bu ñu ko wane lu mu wax lu wute woon ak la mu waxoon démb ak bërki démb man kooku nag wax dëgg yàlla ay waxam du ma ci dóor sama doom waxuma la wax ja nga xamee ne mosulaa indil preuve du la mas a tegal preuve ni la lii moo am xam nga bu dee da nga ni dafa am dañu war a def reddition des comptes mais loolu jaadu la moom loolu la wax loolu la ñëpp wax mooy ku yor alali réew mi doxal ko war nañ koo saytu xool noo ko doxale bu jaaree yoon ñu ne la gongo bu jaarul yoon ñu ne la kon kat ñëwal nga lijjanti lii ak ñi nga ko war a lijjantil waaye loolu dafa am ñu koy saytu xam nga dañ ni inspection générale d'État ñoom bi ñu dikkee ni jox yóbbu nañ ko ay mission mu dem ci di vérifier ay nit loolu lañ fi waxoon seen première décision mooy yóbbu nañu inspection générale d'État ñu dem boobu ba léegi déggoo ñu la inspection générale d'État dem na lii la indi comme conclusion kon mënoo yónni inspection générale d'État nga wax Sénégal yónni nga leen ñu dem def enquête seeti ay nit ba discuter ak ñoom tey nga del si wax a accusé ay nit ñi nga xam ne génnewoon ne rapport ba lii la xam nga man loolu moom laa mënut a nangu boo fi déggee ñu wax seen audit sur la gestion des finances publiques bi ñu fi waxoon temps si ginnaaw di accusé ba accusé la ci Moustapha Ba loolu Ousmane Sonko ko def fii audit boobu yoon moo santaane ni gouvernement ko war a def bu toogee gouvernement bu bees dafa war a xool situation réew def rapport ci 3 mois yi jëkk yi jébbal ko Cour des comptes am 3 mois pour saytu ko xool ba xam loolu wér na am wérut ñoom bi ñu toog nañu 6 mois wala 5 mois et demi avant ñuy pare rapport boobu di ko jox Cour des comptes am 3 mois septembre lañ ko jox Cour des comptes ni am naa 3 mois pour xool rapport boobu Cour des comptes pareegul moom mi nga xamee ne mooy wujjee ak ñii nekk di ko campagne naan ñii def nañu ñii def nañu te du moom du juge du Cour des comptes ndax waxam mën nañ koo doyloo comme argent comptant contre ñeneen ñi xam nga xel mënul nangul loolu bu fekkee Ousmane Sonko dafay accuser nit dafay indi preuve xam nga lan moo tax man mënuma koo doyloo tamit ci lan mooy man amul lu ñu ma fi accusé wul ñoom parce que dafa Ousmane Sonko bu ma ko seetee ci sama bopp xam ne lañ ma ci accusé woon dara mosu cee nekk dëgg te yàlla di dox ba ñoom ñu yor leen nga yëpp te mënuñoo génne benn firnde ci lañ doon wax au contraire dañoo nangu di dañoo juumoon kon man ñooñu duma mën a doyloo seeni wax. Alors sur la gestion des finances publiques lan la ñuy